defoon naa benn vidéo pour wane nan laa def ba générer plus de 1 million de francs CFA ak application Wave mais ci vidéo boobu noonu wane ma woon détail yëpp parce que aw ma woon envie business bi cramer parce que je gagnais vraiment de l'argent ak yeneen yu bëri si sama communauté il gagnait vraiment de l'argent waaye ci groupe Telegram bi ak WhatsApp lañ ko doon waxee waaye ci vidéo bi tey nag dama leen di wax étape yëpp yi ma def ba gagner plus de 1 million de francs CFA. Ça a dépassé même ces sommes parce que après vidéo bi j'ai continué à utiliser ce même business et générer encore plus d'argent. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo bi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy wax ci benn vidéo bu ma defoon mais dañ koy gën a leeral étape par étape yi ñu suivre yëpp ndax nan lañ def ba commencer di gagner xaalis ak application boobu di tudd Wave. Wave nag dafa nekk application boo xam ne da lay permettre ngay envoyer xaalis di ko recevoir entre utilisateur Wave wala sax entre extérieur waaye loolu buñ ko commencé ñoom yàggul yenn yàgg yi. Après si lañ créé Sendwave moom comme li ma leen expliqué nii Sendwave nag application la boo xam ne ñi nekk extérieur ñoo ko mën a utiliser bul envoyer la xaalis nga jot ko ci sa Wave Sénégal fi nga nekk wala Côte d'Ivoire wala beneen dëkk boo xam ne am na Wave. Donc voilà léegi à partir de application boobu nag Wave dafa mettre en place pour mu gën a am ay yeneen utilisateurs yu gën a bëri ci application Sendwave bi. Wave dafa def benn stratégie de publicité boo xam ne plusieurs entreprises le font mooy par exemple stratégie de parrainage. Par exemple dafa wax ni première fois bi muy doog a commencé dafa offrir 20 € sur premier transfert kenn ku nekk étranger bëgg envoyer xaalis. Je m'explique, c'est très simple mooy par exemple imaginez yow nga nekk extérieur war ma envoyer xaalis première fois bi nga utiliser Wave Business pour envoyer ma xaalis sama Wave sa premier transfert dañ siy dolli 20 € wala $20 ça dépend si dëkk bi nga nekk bu dekkee ay Canada wala yeneen dëkk yi États-Unis $20 la mais bu fekkee ay France ay Espagne pays européens yi en euro la donc 20 €. Donc loolu nag mu nekk loo xam ne ci lañ basé wu pour créer business bii ma leen di wax. Donc vous allez me demander comment j'ai fait pour pouvoir gagner autant d'argent si loolu noonu. Donc suivez la vidéo jusqu'à la fin mais abonnez-wu leen si c'est la première fois ngeen di seetaan samay vidéo ci Wolof Tuto donc abonnez-wu leen bu leen fàtte aussi aimer vidéo bi pour may gën a joxe ay yeneen stratégie yu mel nii bu amatee. Donc voilà léegi nag bu ñu commencé xam business boobu nan lay doxee xam nga ni ñu bëri dinañ laajte nan nga mën a def ba rentabiliser genre business boobu alors que benn nit moo koy def ñaari nit te aussi nit ñi est-ce que dinañ la nangoo envoyer seen xaalis alors que c'est là que la magie opère. Donc puisque man yàgg naa def ay vidéos si comment gagner de l'argent avec des sites de sondage dafa am ay sites yoo xam ne dafa nekk site de sondage yoo xam ne par exemple du nekk ay sondage yoo xam ne ay kii ñoo koy joxe ay entreprise mais ay sondage yoo xam ne plutôt nit ñi ñoo koy joxe maanaam sondage yoo xam ne par exemple man maay ñëw ne leen def leen lii ku ko def dama leen fay. Donc c'est pas quelque chose qui est très simple à expliquer. Par exemple site bi day mettre en place de sécurité yeeg yëpp donc munoo arnaquer kenn mënu la arnaquer en retour aussi. Donc voilà si genre site yooyu noonu essayé naa ko si mais malheureusement ça n'a pas vraiment beaucoup marché. Mais à la fin j'ai trouvé un ami qui m'a parlé de groupe Facebook pour gagner de l'argent. C'est boobu nag à partir de boobu si laa duggee ci groupe yooyu mais aussi groupe yooyu dafa amoon ay étrangers comme ay américains ay canadiens yu bëri yoo xam ne donc ñoom ñoo ma permettre may gën a agrandir sama business. Donc je vais vous expliquer déjà que business bi nan laa ko mettre en place nan lay doxee. Donc première fois dama essayer trouver nit ñoo xam ne dañu nekk extérieur léegi nag ñooñu nan la ñu war a def ba nga xam ne damay jot 20 € wala $20. Donc business bi puisque yàggul code yi mujjee am ay code 10 € la donc du ay affaire de xbet du benn parier donc restez tranquille suivez la vidéo donc restez à l'aise du moins. Léegi nag code yooyu noonu da lay permettre ay code yoo xam ne du ay code promo mais ay code yoo xam ne ay bonus de transaction yoo xam ne par exemple application Wave Business bi ñoo ko mettre en place ba pare c'est tout à fait légal. Léegi nag à partir de loolu noonu code yooyu noonu yu ñuy joxe code de 10 € yi donc dafa amoon bu njëkk ba ay code de 20 € ak $20 yooyu dafa yàgg waaye nag bi may def samay plusieurs recherches laa fexe ba trouver ay code de 20 €, $20. Léegi nag dama mettre en place business bi puisque dafa am ay groupe yoo xam ne dañ ko def yoo xam ne par exemple kenn mooy créer benn groupe ne comment gagner de l'argent parce que loolu si dëkk yëpp la am peut-être xawma Sénégal ndax am na fi mais man am naa groupe Facebook non canal Facebook donc boo xam ne ci laay diffuser vidéo yi ngeen gis nii. Donc nag c'est pas le but de cette vidéo peut-être dinaa ci waxaat yeneen prochaine vidéo yi gën a yaatal comme affaire de gagner de l'argent en ligne. Léegi nag bi ma mettre en place business bi mooy damay trouver ay nit yoo xam ne dama leen di fexe ba nga xam ne ñoo xam ne mosuñoo utiliser Sendwave ma installer leen application bi wax leen ñu transférer ma 1 € puisque 1 € égale 650 waaye buñ may transférer 1 € day ànd ak bonus 20 € bi bu fekkee dañu utiliser code ñu yàgg utiliser business bi xam nañ li may wax. Donc léegi nag par exemple nit kooku noonu bu ma
envoyé 1 euro au lieu que may jot 1 euro 20 euros laay jot parce que code bi mu utiliser code de 20 euros donc benn yoon rek la ko mën a def nag malheureusement léegi kooku su ma envoyé 1 euro yi ba ma jot 20 euros dama ko si fay 5 euros wala 5 dollars bu fekkee Canada la nekk léegi nag business boobu dama ko mettre en place si nu yomb dama créer benn annonce ak ay annonce yu bëri si ay page Facebook yoo xam ne comment gagner de l'argent la genre affiliation la daal comment gagner de l'argent léegi nag ma partager sama benn texte bind celui qui va gagner 5 euros wala celui qui va gagner 5 dollars naakaa ma contacter mais li ma leen di wax nag lii yëpp nag si anglais laa ko doon bind parce que malheureusement j'ai essayé plusieurs fois ay canal Telegram ay groupe Facebook pour français yi waaye c'était vraiment pas dara dox si donc ça n'a pas marché avec les français parce que ñoom seen bopp bi dañ yaakaar ne toujours da nga leen di bëgg a arnaquer alors que c'est pas le cas léegi nag bu ma trouvé ay ñi nekk États-Unis ak ñi nekk Canada surtout ñu nekk États-Unis si groupe yoo xam ne dañuy gagner de l'argent ils ont accepté ñenn ñi di ma contacter oui comment ça se passe parce que dama doon proposer 5 dollars PayPal vite fait léegi nag bi ma defee loolu noonu j'ai pu gagner entre 200 000 par exemple 20 euros yu nekk 12 000 la woon yaakaar naa après ma fay leen ku nekk 5 euros par PayPal donc j'avais tout mis en place mais doonu ma woon noppalu tout le temps je faisais des transactions tout le temps surtout la nuit nga xam ne ñoom guddi gi peut-être xamatuma ban heure la doon jot si ñoom guddi gi aussi dama doon nekk di def business boobu et ça marchait énormément j'étais hyper content parce que ça marchait mais à un moment donné affaire bi dafa mujjee mel ne comme dafa taxaw pour nga trouver ay nit moo nekkoon problème bi loolu nag vrai problème la woon parce que à la fin j'ai pas pu trouver d'autres personnes pour ensuite leur proposer le business léegi nag si la xalaatee benn stratégie ñi ma doon njëkk a defal business boobu dama leen ni wax ni peut-être bu ngeen indee ay nit on pourra voir comment on va pouvoir travailler dessus donc ma leen proposer chaque transaction boo xam ne damay def chaque transaction ay 10 transactions yooyu dama leen fay ay 20 dollars wala ay 10 dollars ça dépend si nit ñi léegi nag foofu la nga xam ne affaire bi fa la gën a amee doole parce que nit ñooñu noonu doon wut te ni ma lay wax nii donc ay nit yu normal la ñoo doon indi ay yeneen nit yoo xam ne par exemple ay États-Unis lañ nekk par exemple yow mi nekk États-Unis xam fa ay yeneen nit mais ñi may waxal nii ñëpp duñu ay sénégalais ay américains la ñuy nekk wala ay yeneen nationalité peut-être am na ñu ko def si seen xarit yi tukki yi musul utiliser seen Wave et ça a marché je pense que li ma wax nag war na clair si seen bopp yi parce que business bi c'était très simple mais peut-être difficile à réaliser ndax lu mu nekkoon entre nit ak nit donc il fallait juste mooy mën négocier donc boo mënee négocier rek da ngay réussir sa business parce que négociation benn du talent mais benn maîtrise bu énorme la laaj parce que sans nga mun négocier genre business yooyu doo ko mën il faut nga mën def sa négociation pour mën trouver ay nit convaincre leen après business bi day dox comme ndox donc voilà après que ma def loolu nag si laay def ay journée genre benn jour def naa plus de 500 000 800 000 je pense ay 1000 et quelques dollars et les autres jours aussi c'est comme ça mais à un moment donné je me suis dit pourquoi pas me partager à sama communauté puisque j'ai utilisé ça pendant 3 jours mais avant loolu j'ai fait d'énormes recherches avant d'arriver ci loolu noonu léegi nag seen Wave créé wuñu woon loolu par exemple créé wuñu woon comme ni ma leen ko waxee créé wuñu ko woon pour loolu waaye man nag dama si fexe ba créer ko comme genre de business et ça a marché vraiment mais à un moment donné aussi problème yu gën a sérieux commencé na moom mooy dañu commencé par exemple xaalis bi may jot plusieurs fois 20 dollars yi léegi dañ koy bloqué comme par exemple Wave seen Wave du ma mën a envoyer kenn ku ne seen Wave ku utiliser seen Wave bi bu dugalee sama numéro affaire bi du dem donc j'ai pu essayer d'autres méthodes léegi nag utiliser naa sama numéro frère bi donc j'ai pu faire environ plus de 200 000 100 000 transactions dessus et puis utiliser naa sama téléphone yaay utiliser sama beneen numéro bi donc ça a marché à un moment donné aussi ça ramène les plus de problèmes parce que ñoom lépp luy xew ci seen application dañ koy gis dañuy gis ne kii xam naa peut-être lii peut-être donc dañuy toog di xalaat comment ça c'est possible que benn numéro bi di jot tout le temps 20 euros donc ñu xam business bi donc c'est comme ça que ça a fini par pas s'éclater carrément mais business bi foofu la commencé di yàqu nànk-nànk donc voilà à chaque fois que je donne des opportunités yoo xam ne yi nii la mel donc profiter si moment bi muy nekk parce que business yi am na yoo xam ne comme business yu de temps ni kese la mais day passé donc s'il vous plaît bu fekkee am ngeen ay questions ngeen laaj ma ko directement si commentaire yi si nécessaire mën naa si defaat beneen vidéo peut-être que idée bi mën na la jox beneen idée si beneen wàllum business boo xam ne mën nga ko développer donc da leen xamal ni recherche yi yamul si sama chaîne kese donc yeneen chaîne YouTube yëpp dañuy joxe ay yeneen affaires yu am importance donc s'il vous plaît restez donc positif sur vos business pour di nga xam ni inch'Allah dina baax te lépp lu ngeen gis rek day laaj temps même gagner de l'argent en ligne ñu ko musul def ci chaîne bi bu ngeen jëlee seen temps réfléchir bu baax xool bu baax di ngeen xam comment vous allez faire trouver lan mooy problème bi ba gagner wu leen xaalis parce que moi j'ai commencé comme ça peut-être commencement bi ma doon def ay recherche comment gagner de l'argent en ligne sama mag bi dafa ne li nga bëgg mënul nekk parce que loolu musoo ko gis fenn
fenn mais j'ai tenu jusqu'au bout ba nga xam ne j'ai réussi à gagner vraiment de l'argent sur internet. Déjà pour le moment instant bi gagner de l'argent sur internet presque moom mooy ne sama revenu principal xaalis bi may gagner yëpp si internet lay jógee, que ce soit crypto-monnaie, que ce soit YouTube. te yaakaar naa prochaine vidéo yi di ñëw dinaa leen wax combien je gagne sur YouTube. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.